asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli xéwal dolli wér doon naataange si réew mi tey nag ñu ñëwal leen si 2025 ndax gis naa lu bëri lu ñu si wax fi mu nekk nii mais ma xamal leen 2025 mën na nekk atum jàmm atum dal atum naataange atum xéwal incha allah lu tax 2025 45 yooful 45 fois la maanaam 45 fois 45 wala 45 au quart dafay jël 2025 mais 45 mooy Adam alif la del mi Adama mooy kan mooy fi ñu ñëpp fi ñu sosoo mooy Adama c'est le prototype de l'homme ah 45 nag 9 la soo jëlee 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 45 lay joxe Musalasul Hazali mooy xaatim boobu am juróom-ñeenti kër yi lay taxawe mu am tur yàlla bu fa yàlla daxëñ tur yàlla bu am du doole bu fa nekk ba noppi nag boo jëlee musalas boobu maanaam noo ko jële rek nga jël ko horizontal wala vertical foo ko jaare rek 15 la lay jox ndax bu fekkee da nga jël boo taxawlee xaate mi ngi nii dama la koy kiyal wala mi ngi nii soo jëlee 2 si benn ligne bi 9 ak 4 dafa lay jox 15 soo jëlee ba léegi 7 5 ak 3 mu jox la 15 nga jël 6 1 ak 8 mu jox la 15 soo ko jëlee si kaw verticalement nga am 4 am 3 am 8 mu jox la 15 soo jëlee digg bi taa tànk gi 9 la haa gi 5 la alif benn mu joxaat la 15 kon foo ko jaare rek 15 ngay am 15 nag mooy 6 ndax mooy 1 plus 5 mooy 6 6 nag dafa nekk lan mooy ñaari triangle entrelacé lii mooy 6 boo xoolee juróom-ñaari kër la kii moo dëxëñ xaatimu Suleymaan muy Fajashun ak Sazaxazun allahu laa ilaaha illaa huwa boo ko boolee moo la jox kii mu nekk lu doy waar Fajashun ak Sazaxazun mooy secret Fatiha boo jàngee Fatiha ba mu jeex mooy juróom-ñaari ay yi nga xam amul si Fatiha muy lu yéen ñoo yàlla nga ko nëbb sa aw man kaana maytan sa suuf la naan moo tax ñu ni laaya boobu boo ko dee jàng 41 fois par jour pendant 41 jours néew ma day doo feebar waaye feebar du yomb lu yéeme la lu yéeme la ñaari triangle yi mooy rapport entre celui qui crée et ce qu'il a créé, entre le divin et la créature, entre l'énergie du ciel et de la terre. kon 2025 bi am ngeen si ñaari nombre benn mooy 2025 benn mooy 45 lépp looy ñaan di ko def lim boobu yàlla mën na faj sa aajo te yombal say mbir am na tur yàlla bu si suñ borom dëxëñ kooku nag les initiés ñoo ko yor li may ñaan nag mooy képp ko xam na nga si ñaanal réew mi ñaan si jàmm
incha allahu rabbi am nañu yaakaar te daañ ci liggéey bu soobee Yàlla kon na nit ñi xelal dalal xel yi te xam ni yàlla noppi na ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan ñëpp di ñaan yàlla dooli xewal dooli wér si ñoom jërëjëf